asalaamaaleykum seen mbokk Mamour Seye moo leen di nuyu di leen dalal jàmm ci jotaay bi di taxaw seetlu fii ci Salam TV mbokk yi di ngeen di ànd ak Salam TV nag dégg nañ ci kontaan nañ ci lool macha allah yéen ñi abonné bu nag abonné leen mbokk yi bu leen fàtte di like vidéo yi tamit loolu lu si am solo taxaw seetlu tey jëmm ji lañ ci indi kii mooy maire bu Dakar Barthelemy Diaz. Barthelemy Diaz ku ñu baree bari ci askanu Sénégal naw ci kàddoom ak ci doxalinam Barthelemy Diaz koo xam ne bu masaan toog di wax bala mu daaneel ñu koy topp ñu ci bëree gëm li muy wax gis ne tamit kii li muy wax daf ko gëm waaw ci doxalinam tamit noonu soo ko masaan gis mu doxantu si mbeddu Dakar yi ñu naan ko doo fi amal sa dox bi wala nangam da ngay bëgg parce que am kii bañkat loolu lañ la doon wax loolu la ñu bari ci askan bi doon jàpp ci moom Barthelemy Diaz koo xam ne bu masaan toog di wax si président Macky Sall ak ni mu yoree Sénégal ak Macky Sall ak ni mu doxalee ak askanu Sénégal danga naan Bart jërëjëf donte déggu mais di ko wax jërëjëf di ko ñaanal tamit Barthelemy Diaz boobu suñu masaan laal kenn ci opposant bi rawatina Ousmane Sonko su waxee rek sa xel dal parce que danga naan ñi dal ci kaw Ousmane Sonko duñ ci am ndam parce que Bart mi ngi si wetam Barthelemy Diaz moom ni ñu Ousmane Sonko sama doomu day la Ousmane Sonko maay moom mooy man mbokk yi bala ma jàll lan mooy doomu ndey koo xam ne bu bëtam xonqee sa bët xonq doomu ndey mooy koo xam ne du ma ni mënoo ko jaay waaye waroo ko jaay doomu ndey mooy koo xam ne lu ko metti na su nekkee si jàmm nga ne si jàmm bu nekkul si jàmm tamit sa jàmm jeex kooku mooy doomu ndey damay bàyyi nag ngeen jàngat foofu kon xool diggante Bart ak Ousmane Sonko si guddi yi ñu toll Barthelemy Diaz moo doon nit boo xam ne amoon na ak yoon jafe-jafe ci mbiru Jaga Juuf yéen koy fàttaliku ñaata yoon lañ ko fi woo ci weer yi ñu génn Ousmane Sonko day yëkkati kàddu waaye day soldaalam sax dem ànd ak moom bu ngeen fàttewul am na ci sax wuy jëm wala doxantu Barthelemy Diaz boo xam ne daf doon wuy ji daf bëggoon dox bu ma juumul Ousmane Sonko mi ngi àndal ak moom keroog dañ leen di gazé ay grenade mu nekkoon tamit lu metti Ousmane Sonko dund na ko kere parce que xaritam moom moo war a dem wuy bu ngeen fàttalikoo bi ñu barricadé kër Ousmane Sonko ca ba njëkk nag laa wax tere koy mu dem julli ci juma moom ak Bart lañ boole woon loolu Bart boobu duñ ko tere mu génn këram tamit loolu dafa ma yóbbu ci ma fàttaliku benn live boo xam ne Moustapha Diop bu Walf moom moo ko defoon mu ngi doon wax ci Ousmane Sonko waaye mu ngi jël Bart tamit teg si wet gi parce que ñoom ñaar ci kàddu yi waaye ci taxawaay tamit dañ ko nuróole Barthelemy Diaz boobu nag tey la askanu Sénégal ni xàmmetuñu ko ci kàddu yi mu doon wax démb ak li mu wax tey parce que bu masaan di wax si président Macky Sall da nga yëg ni Bart opposant waaye Bart boobu tey moo jënd glace ci côté bi waaye di baykaan yi ci beneen côté bi maanaam côté Ousmane Sonko Bart mel na ni dafa jàkkaarloo Ousmane Sonko jàkkaarloo ak nit ci Ousmane Sonko di boyal nag bu baax a baax loolu di taxawaay boo xam ni budul maanaam li ñu naan ak njabar wala cat lan la lu ne si suuf ba tax Bart xëy rek amee taxawaay bii mu amee taxawaay bi mu amee nii nag Barthelemy Diaz wéeru waayam ci politique Khalifa Sall wala kilifaam si politique Khalifa Sall ku ne xam ne ku tudd Yewwi Askan Wi tudd Khalifa Sall ku ci am dayoo la comme Ousmane Sonko comme ñeneen ak ñeneen ci biir Yewwi Askan Wi Barthelemy Diaz nag attaqué gii mooy attaqué Ousmane Sonko Khalifa Sall wutewul mi ngi fi di fekk lépp waaye noppi ci biir loolu ndax du loolu moo tax ñenn ñi ni Barthelemy ndax du ku nu yàpp te ki ko yewal doon Khalifa Sall mu nekk si ginnaaw Bart di wax si li muy wax lu tax ñi wax loolu xalaate noonu mooy tey li Bart di doxale ni Bart di doxale ak Ousmane Sonko
su fekkoon ni Khalifa Sall wute na mar day taal mu koy def mën nañu bu fekkoon Khalifa waaye Khalifa wutewul mi ngi fi Khalifa yàgg Khalifa Sall boobu Ousmane Sonko taxaw na fi ba taay ni Khalifa day bokk élection 2024 Khalifa day bokk Karim Wade day bokk ñaar ñooñu nag mu doon taxaw naan dañuy bokk moom Ousmane Sonko mu di ko wax fu nekk ñaar ñooñu nag la ñu ni tey ñooy bokk mais kee moom du bokk waaye ñi ko def bu dee wàllu sax mën nga ne ñoom xaw nañoo kii tuuti parce que ñoom de kenn déggu lañ ci coow mais waa taxaw ci boppam ñoom moom ñooy yor seen conteneur coow di ko xëpp Ousmane Sonko te ku ne xam na ne Ousmane Sonko mi ngi ci xat-xat mi ngi si jafe-jafe Ousmane Sonko mi ngi biir prison tey Ousmane Sonko ñi ngi fësal ni Ousmane Sonko dañ ko génne ci liste électorale mënu sax voté bay mën a yootu jiital yooyu kooku nekk fa mu nekk yow nga nekk si biti jël coow di ko xëpp tanga ni kooku sama doomu ndey Bart wala waa taxaw wàññi leen tuuti ndax amoon ngeen cër ci côté askan du woon ñëpp nag waaye ñu ci bëri amoon ngeen joxoon nañ leen cër yëkkati woon nañ leen lool waaye su ngeen ko yëgee ak su ngeen ko yëgul te jàpp naa ne yëg ngeen ko ni askan wi weddi nañu leen te bala ngeen a xam ne askan wi weddi nañu leen mooy ñu dem ci élection 2024 yàlla ci yàlla yóbbu jàmm ñu fekk ca tal li tax nag ñu wàcce leen mooy ni ngeen doxale nii su dee nit démb ci politique wala ñi ngeen doon dem di leen campagne ñoom miinoon nañ loolu génération bii nii moom miinuñu loolu moo tax léegi dama koy wax ci sama yenn ci ay jotaay ka ne liñ doon tuddee politique ñu ko doon tuddee bu dee ñu ci bëri ci ñoom te li ma gëm ñu ngi fi ba léegi dama bëggoon wax ne bu dee ñu bëri ci ñoom ñu ngi fi waaye comme ñu ngi fi damay wax ne nañ soppi ni ñuy politique maanaam politique boo xam ne koo jëflanteel yaa ngi lal ay wor ci suuf no Sénégal xamatuñ politique boobu bëggatuñ politique boo xam ne yow saa su ne nooy dundee ci xandooru askan bi rek ngay xool doo bëgg nu yow na askan bi nelaw bay xaral nga ñëw di dund ci seen kaw xamatuñ politique boobu te ku ko jéem a dox ci seen kaw du sotti politique boo xam ne yow dil matin midi soir dil di dox ci ay dil ay complot rek non askan ñoo weddi politique boobu politique bu naxante askan bi dajje nañu ko sànni te dafa mel ni waa taxaw bu ñu leen xoolee yéen bu ñu leen dégloo xool leen ci di ngeen di doxale tamit day wane ni yéen ci politique boobu ngi nekk ba léegi askan bi jóg nañ foofu loolu dina ma yóbbu tamit ci li ñenn ñi faral di wax ni politique Sénégal yii ñu ci bëri si ñoom askan dañ leen a rawee lu bare